bi metina lol waye ku nek na nga bay sa wa are wa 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 ku nek Fadoi war munyal natie ndanangu non bi du dem begul nga dem te li ma jaxal do sen noro mashallah arbi da fayatu lode utineku Nanga bay sawar su bege don star nanu la nani nangay nangoo noy ndax mu gaaw bul bangara ndax gane ku star happy yi metina Day gis moro arti may fi papa ndalay ana wa keur ga ma jam rek kagn ko xawna fi furbeut ko nga bet kagn wa wa ma jam jam rek kagn papa wa dama bok ci ben label bo xamni day teug ay combat manam ay béré mune won pour mu ñew pour waxtan ak yow dal parce que dañ la bëgg teugal combat mo fi taxa ñu ngani teugal ko kon kan ngeen ni teugal combat yow pa pour mom ma bëre lamb ji lolo tax nga yëm lolo tax nga dugg sama kër dang ma mësa gis ma bëre gis na la nga bëre kay gis na la nga bëre ak lebu ba bo mbadje dila jox ay conseil am fi di ñew xam nga luma xiron ci lol ak xam nga ma don kan ba tax ma don beure ak boba jamono kagn la damay sa morom mo ñew nan ko da ngay beure damay secrétaire la wax tel lek yu xamad yoy damay sa morom la wax ha mo beugé mbeur yewal sa bay bu mu deugal ngey bu ko ci lamb ja ngem ko nak ba mu ni kek nga béré loko man duma sa morom mamay béré du tay mamay combat di tekkum bir jatabal ak sukki jeri ha di nga mam ak ngalaju du tay lola magna la ne mujju tay nga dugg ci sama bir keur di fen nanu dañu soxla nga béré mu ngeen bëgge ku béré ne ngeen ko wuti ji ya nga lima la wax waron na jot ci kala yebal na kon ma toj lu bonam dalal taxat jogul ñu nañ la bëggoon takal combat man as bi ma tol bo ma bëgge bëre lo sanday ngey indi tekko fi ci basangi bo le mak mom fofu lolu moy combat lolu combat way fi ma tol nga ni man ngay wo ci lamb cosmo de lait